sama doom daal la ñuy def tojaange boobu barki démb ba tey lekkul naanul amewul sax génn ñag yi daal ñoo yóbbu kii mi bagage yi. asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Tama l'Officiel daanaka sax saa yoo xëyee di nga dégg benn cas bu bees nag tey nag li nga xam moom lañ lay indil mooy nag benn mère bi yoo xam lekk nag ab doomam la ñu yóbbu li nga xam nag moom mooy ay bagage am nag ngeen dégg mu si kàddu yi moom nag mère bi mu ngi xamle ne xale bi nag amul sax lu dul fukki at ak ñeent di 14 ans ñu déglu nag mère bi mu wax li nga xamante ni nag mbir mi noonu la demee ñu dikkaat. sama doom daal la ñuy def tojaange boobu barki démb ba tey lekkul naanul ñamewul sax génn waaw ñag yi daal ñoo yóbbu kii mi bagage yi xale bi presque ay 14 ans rek la am de waaw ñun daal suñu benn dëkkandoo daal moo ñëwoon fii si bitig bi dégg nga léegi nag ñag yi xanaa yóbbu affaire yi basam yi léegi nag ñu dañ doon reer sax dégg xale yi nag dégg yuuxu yeeg yooyu suñu buntu kër ñu daal di génn moom it daal yëguma fekk man dama doon wax sax téléphone noonu rek mu daal di kii moom tam ñëw rek yuuxu di jooy daal ne yaay dem na yéen ko déggandoo nag mu nekk ay mbir yu garaaw li nga xamante bi nag ay ñaawteef la ñu nemmeeku nag mu nekk nag lu xaw a fréquent nag daanaka sax moom den ñoom nag jël nañ ci ay matukaay nag dem alerter li nga xam nag mooy police ba tax nag dañ leen ngeen déglu benn réaction benn internet moom nag li mu xamle ci boobule situation nag bi mu amee la moo nekk seen réaction ñu dëkkaat. délégué de quartier bi ndax ñag yi moom moo leen luyee moom démb mi ngi doon ànd ñun di wër awra xale yi moom délégué de quartier bi police ba lañ ko bàyyi yaa ngi may dégg ban ko fa bàyyee nag këram lañ ñëw direct fekk fa ñaari ñag man ñag yi man maa dugg ba ci biir néeg bi ànd ak ñaari policier dem ba foofu jël ñag yi ñu dugal leen ci oto bi ñu dem bi ma ñëwee di ko wax tamit si police ba ma ko fa fekkee di ko wax dafa ne ma ñag yi dama leen di génnee suba jot na ñëw nañ taxaw ñun ñëpp ci buntu bikir bi di wax ak moom noppi rek ñëw di wax ak moom mu ne ñag yi ñoo ma gënal kii quoi ñoo ma gënal sénégalais loolu la ma tontu ma. kon boog mbokk yi yéen a dëggadoo yooyu les kàddu yi nga xamante si bi nag yëkkati dañ ko jëmale ko nag ci li nga xam nag moom moo xewoon ci boobule situation di nekkoon nag benn xale bu am nag 14 ans bu ñu yóbboon li nga xam nag moom mooy ay awram waaye nag heureusement ba teg nañ loxo ñi nga xamante si bi nag ñooy def boobule ñaawteef loolu nag moo nekkoon li nga xamante si bi nag indi loolu nag tey di leen jaajëf bu baax a baax seen ngeen toppee di leen wax nag ngeen gisee bile situation ak li ki jàpp ni moom mooy saafara bile mbir di leen nag sant bu baax a baax seen ngeen toppee di leen wax na ngeen wéy di abonné chaîne bi di Tama l'Officiel jërë ngeen jëf.